assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walah amma baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. noo ngi ci suñu ñaar fukkeelu jotaay ak ñett melokaan yi nga xam ne bokk na ci yi ab julit war a mel mooy li ñuy wax al ixbaat mooy ku xolam toj digganteem ak boroomam naa mu nangul lépp nangul yàlla moo xam lu neex ci bakkanam la wala lu naqari ci bakkanam la waaye ànd ak toroxlu itam wayef lool ci digganteem ak jaam yàlla yi moom la borom bi naan inna allazina amanu wa amilu salihat wa axbatu ila rabbihim ulaika asxaabul janna hum fiha xaalidun. ñi gëm yàlla di def lu baax nangu mokk lool jëm ci seen boroom lu jóge ci seen boroom rek doonte lu am metti la duñ ci amu naqar waaye dañ koy gërëm nee na ñooñee ñooy waa aljanna ulaika asxaabul janna hum fiha xaalidun. ab jullit nag gannaaw àjjana la bëgg a dem lépp lu ñu wax ne ñi mel nii ñooy waa aljanna melokaan boobu war na caa def kem kàttanam mooy ñi nga xam ne dañuy toroxlu ngir màggu borom bi tabaraka wa taala di tuub di delsi ci moom ànd ak sopp ko lool waaye ragal ko itam ànd ak yaakaar ko ak di toroxlu di delsi ci moom. borom bi ne wa bashiril muxbitin allazina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wassaabirina ala ma asaabahum walmuqimi ssalaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. suñ boroom daal di melal ñooñu nag nu ñuy mel mu ne bégalal al muxbitiin muy ñooñu nga xam ne dañoo nangul yàlla dañoo mokk ci kanamu seen boroom tabaraka wa taala mu tuddal leen ñeenti melo. bu jëkk bi nee na allazina ida zukira allahu wajilat qulubuhum fu ñu déggee ñu tudd tur yàlla rek dañuy rët ngir màggal borom bi tabaaraka wa taala dafa màgg ci ñoom fu ñu déggee turam rek dañuy tiit lool dañuy yëg ak màggam lool moom borom bi tabaaraka wa taala. loola mooy tax mbooleem yu xaraam yi dañ koy sori ngir ragal borom bi tabaaraka wa taala di góorgóorlu ci mbooleem yi nga xam ne yu mu digle la. ñaareelu melokaan ba mu ne assaabiriina ala ma asaaba dañuy muñ ci lépp lu leen dal ci ak ñàkk dañ koy muñ lu tax ñu tàbbi ci lu xaraam dañuy muñ ci lu leen dal ci lor ci tawat wopp lu tax ñu faju wen wu xaraam mboolem xeeti lor yi bu leen dalee lu tax ñu feeñal ca ak naqarlu bu ëpp waaye dañuy muñ ngir sàkku seen ngërëmul boroom tabaraka wa taala ci loolu. ñetteelu melokaan bu mu ne wal muqiimi salaa dañuy taxawal julli ca anam gëmu gën a mate mu mat sëkk di ko joxe ci ay waxtoom di ko joxe ca mbooloo ma di ca ànd ak teewlu ci bu ñuy julli yëg suñu boroom tabaraka wa taala lool ci julli gi. ñeenteelu melokaan ba mu ne wa mimma razaqnaahum yunfiquun
la ma leen wërsëgal mu néew mu bari dañ cey joxewaat ci yoonu suñu borom tabaaraka wa taala ngir jaamoo ko yàlla ndax alal dañ ciy jaamu yàlla moo xam joxe bu war la lu mel ne asaka wala joxe boo xam ne itam nit ki da koy def ci njabootam nga xam ne moo leen war a dundal loolu itam lu war la ak ay jege ñaaleem ak joxe yoo xam ne nag moom dañ koo sopp rek lu mel ne sarax yi ak ndimbal yi muy jëme ci ay mbokki jullitam ñeenti melokaan yooyu la borom bi tabaaraka wa taala melale al muxbituun Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu daana wax ku ñuy wax Abi Yasid ne ko yow day boo fekkee woon jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu la gisee dana la bëgg ndax fu ma la gisee rek sama xel mi ngi dem ci al muxbituun ñooñu borom bi tabaaraka wa taala melal melokaan yooyu dama koy gis ci yow moo tax ma xam ne boo daje woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da nga bokk ci ñi muy jegeel boppam da nga bokk ci ñi mu bëgg kon nag melokaan yooyu suñu borom tabaaraka wa taala melal ko ay jaamam ne na nga leen bégal ci xéewal gu leen di xaar ëllëg fa suñu borom tabaaraka wa taala loolu jullit bu nekk war naa góorgóorlu ngir bokk ci te melokaan yi tax mu bokk ci borom bi tudd na ko ci aaya bi allazina ida sukira allahu wajilat qulubuhum wassaabirina ala ma asaabahum walmuqimi salaa wa mimma razaqnahum yunfiqun buñ tuddee yàlla rek ñu xam ne wax ji soppi ko na duutu waxi kaf du waxi caaxaat waaye dañuy muñ lépp lu leen dal waaye julli moom duñ ko caaxaanee dañ koy taxawal ci anam ga gën a mat waaye liñ am ci alal lu mu néew néew itam dañ koy joxe fi sabilillah di ca jaamu yàlla kon nag melokaan yooyu itam ku bëgg sa lislaam mat ku bëgg a bokk ci ñi nga xam ne danañ amuk ragal yàlla war nga cee góorgóorlu bu baax wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullah association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni